ba léegi ñoo ngi ci muqaddama bi di dem ba léegi mu ne nag mabna ilmu tasawufi ala tamassuki bi aadabi shariati wa tabaudi an shubuati wa ifsul hawaas wa addul anfas li taharrusi min algafalat wa mawduuhu af'aalu alqalbi wal hawaas min aysu taskiyatu wa tasfiya wa faidatuhu islaa'u al-insaan zaahiran wa baatinan nee na fondement bi nga xam ne ci la ñuy tabax xam-xamab tasawuf moo di nga ngoy ci sharia te moytu ay lënt man waqa'a fi subuhaati waqa'a fi al-araam karaa'i yar'a awla al-imaa yusiku an yarta'a fiihi mu ne mabnaahu ala tamassuk bi aadaabi shariati li ñuy taxawal li ñuy tabax xam-xamab tasawuf moo di nga ngoy ci teggini sharia wa tabaudi an shubuhaati te nga moytandiku lënt ya man waqa'a fi subuhaati waqa'a fi al-araam karaa'i yar'a awla al-imaa yusiku an yarta'a fiihi mu tekki nan ifsul awaasi wa addil anfas ngay sàmm say cër te ngay kalkin say noo ba doo nokki mukk fekk ba ngay nokki nekkoo ci lu neex yàlla suñ boroom li taarrusi min al ghafalati nee na ngir nga mën a aar sa bopp ci bañ a sàggan sàmm say cër te foo toll yi lim say noyi gu nekk nga fas yéene ko def ci lu baax loolu mooy tax doo sàggan ñu ne ko waaw mawdu tasawuf mooy lan mu ne af'aalul qalbi wal hawaas min aysu taskiyatu wa tasfiya kooku dañ ko ne waaw mawdu ilmu tasawuf mooy lan mu ne af'aalul qalbi wal hawaas moo di jëf yoo xam ne xol a koy def ànd ko ak ay cër al imaanu iqraarun bil janaan wa nutqun bil lisaan wax amalun bil arkaan kon af'aalul qalbi wal hawaas min ay si taskiyatu wa tasfiya ci sellal bakkan ak sellal ab xol ba du bokkaale yàlla ñu ne ko faidatuhu mooy lan mu ne faidatuhu islaahul insaan zaahiran wa baatinan kon faidatul mutasawuf mooy islaahul insaan zaahiran wa baatinan mooy defar nit biir defar ko bitti tasawuf du caagee nag rek nga daraawu ba jëkk dara yoo xam ne mën nañ cee seetu lekk ba suur xees pecc leer nañ te sa biir alhamdulillahi rabbil alamin kenn mënul ko misaal fa lillahi alhamdu nga xam ne du jikko ju rafet ci jikko yi nga xam ne moom mooy anwaa'ul fadaa'il yi te it bàyyiwoo dara ci rasaa'il yi loolu du tasawuf ni ngay sete wecc ci rafet leer nañ ci biti sol lu jag lu neex a xool sa biir da koy gën a rafet su naree ñàkk na nga yor jikkoy suuf tilim ci kaw set ci biir maam saray ma faal nee na boo bëggee mucc da nga yor jikkoy kaw biir gi loo ci def boo ko ñànk te ngee mu weex tàll te kaw gi boo ko réysoo mu ñuul moo tax da daan jël mbubb mu weex jiital fa mbubb mu ñuul teg ci kaw da daan jël mbubb mu weex jiital fa mbubb mu ñuul teg ci kaw maam Cheikh Ibrahima Fall da daan jël mbubb mu weex jiital fa mbubb mu ñuul teg ci kaw soo ko waxee mu ne nit da yor jikkoy kaw diir soo ko riisoo mu taqala te biir ga weex tar loo ca togg mu weex waaye nag boo ma nee set biir ak bitti nag loolu moo gën ndax yeneen bi dafa bëgg ñu set biir set bitti an nazafatu min al iman kon loolu moo di njëriñal tasawuf kon fa inna suufiya man tasaffa min alkadar wamtala'a min alibar wanqata'a li ibadati rabbihi an albashar wastawa inda alda'abu walmadar wa laysa kaman qiila fiihi min ba'di waasifihi nee na kon tasawuf suufiyanke dëgg mooy ki nga xam ne tasaffa min alkadar am nëx da caa jóge sell dal
wamtala min al ibar te day fees del ak ak waaru wan xataa li ibadati rabbi anil bashar mu daadi dogoo nit ñi jublu ci boroomam ngir jaamu ko wastawa inda uzaabu min al madar doon ju suuf ak wurus lay yemale. kon ab sufiyanke dëgg mooy ki nga xam ne day selli cim nëx fees ak waarute dëddu nit ñi ngir jaamu boroomam boo ko joxee aw donju wurus ak donju suuf lay yemale. waaye du mel ni ki nga xam ne waykat ba way na melal ko ne ko labista muraqqa'an suufan wa qulta ana suufi laysa kama sa'amta. waxkat ba nee na ko yow mi nga xam ne dangaa jël say dabb daaxe sol doo sori dàll di fandaani ci naaj wi sanguloo ci doon peñewu boole waaye su ko ca footoli tudd yàlla ne man ab suufi yankara te yow li ci sa biir bokkut ak li nga jort yaa ngi nax sa bopp. labista muraqqa'an suufan wa qulta ana suufiyu laysa kama sa'amta sol nga ay dabb daaxe yoo xam ne ci wëttéen lañ ko rabbe ba noppi di wax ne yow ab suufiyu nga waaye sol ay dabb daaxe yu bokk ci suuf taxul nga nekk ab suufiyanke. mu ne wa suufiyatu muxtadduuna fi sudi fi dunya wal inqitaa'u lil ibadati bi adi suffati. nee na sufiyanke yi nga xam ne ñoom ñooy sufiyanke yi ñu nangu seen tasawuf dañuy mel ni ña nekkoon ca àllu suffa dëddu àddina waaye bawuñu ko dañoo dëddu li ci loxoy nit ñi doyloo yàlla di ko jaamu te sabablu ba am lañ bëgg. waaye nag dëddu àddina ba boo lekkee da ngaa yalwaan ni mbaa nga toog di laaj kooku moom du tasawuf. loolu moom dañ koy daal di wax léegi mu leer ndax ahlu suufa ña nekkoon ca jàkka yonent yàlla Muhammad di daan gàddaaye Makka di fa ñëw ñàkk leen fa bàyyi waaye ko am dem nga waaye kenn nanguwutu na laaj kenn da nga doon toog foofu ak sa ñàkk di sabablu ba am ba nga amee nga daal di jënd kër daal di tabax ko daal di takk soxna daal di toog di liggéey bi sa cantine baa nga def leneen. waaye nag suufu yankaraa rek damay teg tolle du ma ñaq du ma ñaq te dem na nit ñi ñaq di ñuqi di ma jox te man du ma ñaq kooku moom dañ koy wax bu mu leer naññi loolu du tasawuf. wax ji nag jógewut Sénégal Égypte la jóge ngeen si daale ci loolu ñooñu ñoom tasawuf la ñuy jàngale wuñ ay askan ak yàpp ak der ñoom tasawuf la ñuy jàngale. am na ñoo xam ne ba ñu leen laajee dañoo wax ne suufiyanke daal ñu ngi ko jële ci sell ci safaa te boobu nag mooy dëgg sell ci biir sell ci biti loolu moo di ab suufiyanke. am na boroom xam-xam bu ko woy ne laysa tasawufu lubsi suufi wal xaraqi wala boog laysa tasawufu lubsi suufi tarxauhu wala bukaauka in xanna al muxannuuna wala siyaa'un wala raxsun wala tarabun wala tirabun ka an xad sirta majnuuna bali tasawufu an tasfu bila kadarin wa tatba'u al aqwa wal qur'ana wa diina wa an tura xaashi'an lillahi muktayiban ala sunubika tuula daari mahsuuna. waxkat ba nee na laysa tasawufu lubsi suufi tarxauhu tasawuf du caagee nag nga dem wut ay yi mbubbi suuf nga ndël nga di ko dabb daaxe def ko ay parka njaxase wala bukaauka in xannal muxannuuna du caageen itam tasawuf mooy nga toog ca biir mbooloo ya woykat yu neex baat ya di woy ngeenu say loxo di jooy donte yàlla ak yonent bi la ñuy woy itam tasawuf du loola de dajaloo ca baas yi nit ñi di jàng ñii di yuxu ñii di fecc ñii di jooy ñii di jël xaalis di joxe aka aska yi ka mbëkk ay garab aka yuxoo ka xusi karaw aka xatlaajoo ko wala xaaj loolu du tasawuf de loolu du tasawuf na leen leer naññ loolu du tasawuf ki bind nag dëkkul Sénégal xam naa bu dëkkoon Sénégal dina xaw a moytu waxe loolu ndax loolu am na fi waaye moom loolu yoonam nekku ci. mu daal di wéy nag ni wala siyaa'un wala raqsun wala tarabun wala tirabun ka an qad sirta majnuna. nee na tasawuf du caagee nag ay yuuxu yu dul jeex ak i fecc ak i tëgg ak i raj-raj loo bokku la gis dafa ne ab dof nga loolu du tasawuf de li gaa yi xewat léegi rangoo say ndënd sol say sagar takk sa ndigg
di ndal ko sàll di fecc di way di jaxasoo góor ñi jigéen ñi sëriñ bi sax da ngay fecc ba ne ko ndax tëyi nga door koo nuyu loolu du tasawuf de loolu du tasawuf il faut ñu nangu ne loolu du tasawuf ndaxam gone yi koy wax sax te nekk ci bitim réew man du ma naa fiq damay wax li nekk ci man ci loolu laa ànd de loolu ñuy wax ne tëgg ak fecc ak tëb di dal ak jaxasoo ak jigéen ñi góor ñi du tasawuf donte ñoom ñuy wax loolu xamuñu luy tasawuf sax it nag loolu moom du tasawuf du yuuxu ak fecc ak tëgg dajaloo rek takk say baas lekk sa soos ba sa biir fees takk sa ndigg dara say nopp mel ni ay mbott ñii di yuuxalikoo ñii di fecci ñii di tëgg di tàcc di fi tasu ñii di mbëkk ay niir ñii di xalangu ba mel ni ay dof loolu du tasawuf de na leen leer loolu moom du tasawuf loolu yéen a ko defal seen bopp waaye tëggul fenn bu dee naaree waxuñu dëgg bu dee ñun ñi waxuñu dëgg loolu du tasawuf mu ne bali tasawufu an tasfu bila kadarin wa tadbul alquran wa diina tasawuf kay mu ne bali tasawufa an tasfu bila kadarin lii tasawuf mooy nga set wecc sell te doo nëx doo saq ci dara lu bon du biir du biti watat boolu aqabal alquran wa diina nga topp dëgg topp alquran topp diine topp dëgg topp alquran topp diine loolu mooy tasawuf waaye topp sa bakkan di tëgg di fecc ka sol ay sagar di yuuxoo ka daanuy gàng di ku la fekk nga ab dof nga loolu du tasawuf wa an tara xaashi an aw wa an tura xaashi an lillahi muktayiban ala sino bi ka tuula daari mahsuna su fi yanke dëgg da nga koy fekk boo ko gisee mu nekk ku toroxlu nekk ku jàq nekk ku triste nekk ku tiit ngir ay bàkkaaram biir jamono foo ko fekk rek day nekk sa ngéem ngir njàqare loolu mooy tasawuf waaye nag tëgg fecc way jaxase góor ñi ak jigéen ñi yuuxalikoo mbëkki miir dóori yet dëb di daanu ko jóg sol ay sagar jooyalikoo way déedéet loolu du tasawuf de bu doon ni loolu mooy tasawuf kay kon kay moom yërul sax yeneen bi di ñëw ndax loolu ci la ñi nekkoon ba yeneen bi dikkagul gàmmo la fa nga ci biir bu guddee mu feeñ kay moom leen bi fekkoon Sénégal fekkee jaxasoo dong ak tëgg ak way ak ndax la ngaay dong jaxase góor ñi jigéen ñi di fecc ka way mel ni ay dof loolu kay jërul islam di fi ñëw loolu ñun ñoo ko dàqoon foofu waaw boo demoon ci ndawra gin yéeg dem ca gumbe yaag dem ca ya ca des kon nga xam ne gaa yi mën nañ ko de mën nañ ko bu wér tëgg fecc dong ak jaxasoo loolu moom mën nañ ko bëgg a jël nag yàlla jaxaseeg àddina moo fi ne bëgg a sëppeeku jinne jommal yàlla moo fi ne di tëgg yàlla di ko tere ngay fecc yàlla di ko tere ngay woy yàlla di ko tere ngay jaxase jigéen ñi góor ñi yàlla di ko tere ngay taasentoo tudd yàlla loolu ay tappale la waaye du diini kon insha allah bu ñu xëyee suba ñoo ngi dugg ci bayit bu njëkk bi dama koy liir ba ngeen dégg ko bind naa ko mi ngi ci kaw ngeen gis ko usulu tariqil qawmi ahlil haqiqati hudatil waral mahdina min khayri millati usulu tariqil qawmi ahlil haqiqati هداة الورى المهدين من خير ملتي طهارة أنفاس وصدق مودة وعشق وآداب وتجريد همة طهارة أنفاس وصدق مودة وعشق وآداب وتجريد همة أصول طريق القوم أهل الحقيقة هداة الورى المأدين من خير ملتي طهارة أنفاس وصدق مودة وإسق وآداب وتجريد همتي loolu moo di suñu leçon tey suba la ñuy dugg ci bayit yu njëkk yi muy ñaari bayit yi ñuy njëkk a jàng téere bi mi ngi tudd Taa'iyatu Suluk ila Malikil Muluk ku ko laaj ba am ko baax na koo xam ne itam amuloo ko dañuy bind ñaari bayit yi ñu war a jàng suba tey jii lañ koy bind liir ko ba ngeen dégg ko ñu bàyyi ba suba kum neex nga jàng ko mu mokk nga tari ko balaa suba bu subaa ñu firi ko noonu la ñuy doxale téere bi incha allah ba muy jeex loolu la ñuy jàng suba ku mu neex nga daal di koy bind bu dee da nga koy sotti te yoroo téere bi kum neexit nga déglu ni moo ko jànge nga jànge ko ni ba jàpp ko